Alioune Badiane laata ñuy tàmbali dama la bëgg a won nataal yi nga wax ma lan lay teg ci yow. kii day liggéeyu Papa Ibra Tall la. ci yi ma mujj liggéey. te jaarale ko ci tapisserie ci la bokk. tudd chevauchée solaire. dafa yaroo Peex Tall. ñu cosaanoo war fas. éducation lépp dafa jaar ci fas ñi daan feccloo fas yi ci la ñu bokk. te li ma mujj liggéey lii la te tapisserie yi tamit mu ràññeeku ci bàyyil ñu fi liggéey bu am solo boo xam ni lu jara xam la waaw te tapisserie bii tey moo ci collection bu rëy te nekk Sénégal nga xam ni sénégalais moom collection bi. waaw kii tapisserie bu am maanaa la bu am importance bu jara xam bu jara xàmmee. ndax loolu. muy Ibra Tall moo ko. muy Papa Ibra Tall. dëgg la waaw. siège ONU à New York. tapisserie bu 20 mètres carrés. moo nga fa boo xam ni non seulement moo liggéey bi. moo defarlu tapisserie bi. manufacture sénégalaise déjà décoratif bii lañ ko defee te 1972 le Sénégal njëkk a may ONU tapisserie boobu. dem nañu ba nga xam ni nag tapisserie bi magal na am ci wàll yu màgget yoo xam ni dafa jaroon ñu réédité nañ ko président Wade moo lancé réédition bi président Macky Sall moo dem inauguré installation wu nouvelle édition wu tapisserie bi. dëgg la loolu itamit lu rëy la ci waa Sénégal lu rëy la ci Afrique. dëgg la. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu lii mooy juróom-benneelu limaatu héritage tey nag ñu ànd seex Alioune Badiane di artiste peintre di critique d'art contemporain di jàngalekat tamit muy artiste bu mag Alioune Badiane maa ngi lay nuyu. fay naa la. Alioune Badiane dama bëggoon xam bu fekkoon da ngay tekki ci wolof baat yi di critique d'art ak art contemporain noo koy tekkee. art ci boppam yaakaar naa ni. mooy xaralay taar lépp lu taaru la cay xarala nga xam ne boo ci bëggee àgg ak nit ñi fa ngay jaar mooy jaar-jaar xaralay taar man moom laa jàpp ni mooy aar bu ñu toppee tubaab yi rek dañ nuy réeral waaye ñun lépp loo xam ni moo war a taaru ci ñun di ci colin di ci doxin di ci waxin di ci yet di ci rëdd di ci taqal loolu lépp la nga xam ne nag moo war a doon métier ma de xarala boo xam ne ñu war a génne loolu man yaakaar naa ni mooy xaralay taar. benn boo xamee ni nag artiste bi ci boppam am na jaar-jaaru xaralay taar ba génne liggéeyam moomatu ko waaye càmbar bi ñu war a càmbar liggéeyam moom rek doyul moom mën na wax li yëkkati liggéey bi la muy yëgal boppam ba muy nelaw la mu gént ba yëg ko ba ni bëreet dugg ci xarala yi ba taar bi gént moom mën na loolu waaye ñi nga xam ni ñoom ñoo gis liggéey bi baa ñu dégg ko baa ñu yëg ko muy musique du danse ou deneen ñoom yëg nañu liggéey bi ba mu sottee ñooñu dañ ci am wàll te ñooñu ñi nga xam ne ñoo ci mën a wax enseignant yaa ngi fi philosophe yaa ngi fi journaliste yaa ngi fi critique d'art mooy ñi nga xam ni ñoom ñooy fexe ba nit ñi yëg xam
mën a tamit wax seen xalaat ci liggéey bi nga xam ni moom la ñuy jàkkaar lool wala moom la ñuy génn. Voilà, critique d'art day créer opinion autour de l'œuvre d'art. C'est même pas l'historien d'art day indi jaar-jaari art. waaye critique bi képp koo xam ni am nga tuuti sensibilité ndax art yi tamit booy dem jëm ci art na nga ko mën a yëg boo ko mënulee yëg rek xamal ni bokkuloo. waaye li nga xam ni moom ngay yëg ci li artiste bi liggéey ba noppi ba mu jaral la sax nga jënd ko dara la yëg-yëg boobu nag war nga mën a génne sa xalaat boo xam ne naan artiste bi lii mu génne laal na loo xam ni dina am njariñ ëllëg, laal na loo xam ni baax na, wala laal na loo xam ni nañ ko moytu ndax xamuñu fu mu ñuy jëme. loolu tamit am na. waaw kooku mooy critique d'art. dëgg la waaw bariwul nag ci sunu réew yi. waaye ñun am nañu ko. art contemporain nag ñu koy faram-fàccee. jërëjëf ci laaj boobu laaj bu am solo la boo xam ni ñu ngi koy. ndax dafa am art moderne ak art contemporain. voilà xam nga tubaab yi rek ñoom jàpp nañ ni ñu gisee rek noonu la ñëpp war a gisee waaye mën nañu jàpp ni ñoom dañu am passé, dañu am histoire art seen art ca seen maam ya ca grec ya ca romain ya renaissance tout ça yooyu yëpp ay jaar-jaar la ñoom ñu jàpp ni noonu ñu daan gisee rek noonu la adduna bi yëpp war a wéyee di gisee noonu waaye nag ba ñu demee ba 19e siècle nga xam ni daanaka xam-xam bi nga xam ni moom la leen arab yi indiloon ndax du ñu koy wax waaye ñoom arab yi musulman yi am na lu ñu leen indil lu bari jële ko ci grec yi ak romain yi jaar Espagne indil leen ko. waaw laata loolu sax mu jóge Mésopotamie jóge tamit Égypte. mu nga danañ dellu si ci Égypte. bi nga xamee ni loolu ñoom dawal nañu ba egg si 19e siècle artistes yi ci boppam jàpp ni daal war nañu gisee neneen war na am neneen nu ñu war a gisee ndax mënuñu rek li fi maam yi bàyyi ñu nekk ci di kër yi war nañu gisee neneen alors muy pratiquement l'art classique. waaw pour gaaw rek. Picasso. doon ko ràññee ko woon ci ñoom daal ci noonu muy wute leneen daal di am lu mu gis ni moom mu ngi fekk baax Espagne waaye Paris lay ëpp lu muy liggéeyee daje na fa ak ñeneen ñu jóge ci yeneeni réew kon war na mën a soppi doxin mu commencé di soppi doxin ci benn tableau bu am importance bu ñu tuddee les Demoiselles d'Avignon mu commencé soppi waaye tamit wéy di gëstu daal di gis ci ñiy jaay aaru Afrique li masque yi ak yooyu mu gis ci loo xam ne daal jaaxal na ko waaye won na ko yoon ci kaw li mu doon wut mu dellu fa mu doon liggéeye tableau Demoiselles d'Avignon ba mu commencé woon mu soppi ko bàyyi ca fa mu yemoon soppi ko indi la nga xam ne moo ci soppiku gannaaw ba mu gisee art africain moo tax tableau boobu c'est très très important ndax li nga xam ni ci la nekkoon mu ngi ci li nga xam ni am na fu mu jëm mu ngi ci ba mu ko defee ña nga xam ne ñoo doon critique d'art yi ñooñu jàpp ni daal xale bi daal dafa dof dafa réew mu ngi yàq sunu art waaw ñu nekk ci waaye yeneen moroom yi topp ci. waaw ndax jur na jotaay mouvement maanaam bu ñu woowee le cubisme. waa ñoom Matisse ñoom ñëpp. voilà ñoom ñëpp ñu dugg ci ñoo xam ni xale yii nag gis nañu loo xam ne kenn mënu leen a tëjal. ñu ànd ci ba xam fu ñu jëm. ñoom loolu dañu daal di arrêté la amoon indi leneen ñu tudde ko art moderne. dëgg la art moderne boobu nag. di wéy
ba mai 68 ñëw mai 68 bi mu ñëwee lan la mai 68 dañoo ni ñoom seen culture na mu tëdde woon jëli ca seeni maam ba foofu ñu toll te diggante bi révolution technologique am na révolution industrielle am na révolution morale tamit loolu yëpp am na xale yi France Paris mai 68 fan la juddoo Sorbonne ak Beaux-Arts xale yi tamit daal di gisee neneen waaye tamit mu am ci ñoo xam ne am nañu dégg-dégg am nañu gis-gis ba ne xale yi tamit kat ñu ngi indi leneen loo xam ne ñàkkul danañu mën a yóbbu feneen ba dee ci art bi foofu le art contemporain daal di commencé dëgg la ndax la ñu daan nataale di ko yette di ko seet ci maam yi dañ ko bàyyi mu xaw a dellu ginnaaw tuuti dellu si nag ci lan mooy point lan mooy trait lan mooy trace lan mooy reproduction xale yi jël loolu yépp nag mu daal di dem ba sunu jëmmi jamono ji moo tax man li ma koy jàngalee rek dëgg la mooy l'art moderne mooy première partie wu 20e siècle l'art contemporain mooy deuxième partie wu 20e siècle man noonu laa koy jàngale dëgg la nañ dellu si loolu yow nga dem ba doon critique d'art bu mag fii si Sénégal ak si Afrique art dafa nekkoon loo xam ne dafa doon sa vocation ba ngay doon gone gu ndaw ndax da nga doon gis si sa famille wala si ñi la jege ñoo xam ne dañ nekkoon si art bi am déet waaw dëgg la loolu dina tax may recommander ñi nga xam ne ñooy yar xale yi ñu bàyyi xel bu baax ci li xale yi génne du rek li nga leen di sax moom nga war a xaar ñu génne ko xale dina génne leneen loo xam ni wuute na ak yow li nga ko sax li tax ma wax loolu mooy bi may jàng alxuraan maa ngi ko jàngee daara yi El Hadj Omar Kane mu nekk fan mu nekk wetu maison de la culture rue 27 angle 18 bis Médina Sec voilà jàng naa ni ñëpp dem naa bay mën a bindal sama bopp si kàllaamay arab ni ñuy bind ci alxuraan rek dem ba saar yi yow nga di ko bindal sa bopp loolu léegi niru na ma ni sama bëgg aar foofa la dale man tuuti woon naa pour yëg ko xëy na sëriñ bi loolu du woon wàllam yëgu ko waaye fàttaliku naa ni sam papa ak sama maama ak samay bàjjan yi nga xam ne ñoo ma yar daanañu faral di wax ni xale bi teel naa bëgg mbind ak le caractère graphique de la calligraphie mu ngi woon foofu waaye ma màggaale ko ni ñëpp waaw ba mu fa jógee dugg école école nasaraan yow sax yow da nga yéex a dugg dama yéex a dugg te mën naa wax ne li nga xam ni sax moo ma sauvé mooy mbokk ñun ni ñu jëlee mbokk Sénégal mën naa wax ni loolu moo ma sauvé lan moo tax école Faidherbe de Dakar te léegi mu tudd école El Hadj Bibi Ndiaye dafa amoon directeur bu tudd Alioune Sarr ràññee ko ci éducation nationale Alioune Sarr moomu yaayam Badiane la sant mu ñëw ti leen am fa soxla ci mbokk yi ni naa jaar nuyu sama mbokk Moussa Badiane mooy mbokkam foofa mu ñëwoon mu ñëw di nuyu ak sama papa ñëw fekk ma taxaw rek mu ni ma ban classe nga nekk man jànguma de sama papa ni ko jàng rek mu mel ni lu tiit ni lan tollu nii dugaloo école daal ni Moussa ëllëg nag ma ko indil école Faidherbe booba sama papa mu ngi liggéeyee atelier mairie booba atelier mairie Gambetta la nekkoon presque en face de l'école Faidherbe avant muy dem Fass le lendemain sama papa indi ma
waaye boobu tamit école Faidherbe ba dafa amoon annexe bu nekk yàq jëf fi CM bi nekk léegi foofu la annexe bi nekkoon doon école u baraak foofu lañ ma jëkk a bind ba ma demee pour ñu bind ma maître bu ñu bëggoon ak beaucoup de respect bu tudd Blondin Diop moo ma jël ñu bind ma le 2 novembre 56 gannaaw bi ma ñëw naa fekk xale yi bindu ba noppi ba nekk classe ba ku nekk am place am. yow nga am juróom-ñeenti at. ma am juróom-ñeenti at. sama place moo doon ci suufu table bi. foofu laa jëkk toog jàkkaarloog élèves yi bu ministre bi bu maître bi bind. ma yoxamti ko geesu di ko gis. voilà waaw waaye au bout de quelque temps bon mu utal ma place ma dugg waaw loolu moo tax ma ni mbokk mën naa wax ni moo tax ak lu yàlla ànd ak lu yàlla tudd ma dugg école waaw waaye bi ma duggee école yi tamit yàlla def ci jàmm def ci sutura ma dem ba CM2 waaye gannaaw samay at mayu ma woon ma def entrée en sixième ma dem cours normal de Mbour. dëgg la yow Alioune Badiane yaa ngi màggee Médina. waaw yaa ngi am fàttali ba ngay nekk ndaw si Médina ni mu meloon. waaw fàttaliku naa ni dafa amoon animation surtout animation politique. waaw sabar yi réunion yi Lamine liste yi fii Senghor liste yi fii. man maa ngi dëkkoon rue 23 angle 20 rue 22 le waa Seng fay dëkk. jàkki sanc ba rue 17 angle 22. tamit Mbapat dafa amoon. Mam góor gi Njaay bu mu saani ñëw bëri si ci Mbapat mi buy dellu Fass rue 20 suñu kër lay jaar ñu topp ci ba àgg ba sonn. À l'époque Fodé Doussouba yi tamit buy dem Lambi Fass tamit foofu lay jaar. waaw mu doon loo xam ni tax na yi tamit jigéen ñi loolu tamit lu am solo la defe naa ni war naa ko tudd. jigéen ñi évidemment dañu bëggoon seen bopp yiiw mën a solu mën a musóoru te yi tamit di def brodé. waaw di jigéen ñi def brodé di inventé ay peignoir ki voilà et puis ay darab darab yi ñuy brodé alburaax ak ngegenaay yi. te yi tamit jigéen ñi bëgg suyeer. bëgg suyeer te suyeer ñaar la. suyeer da ngay am photo ñu defal la ci verre encadré la ko. kooku suyeer la. suyeer yi tamit verre bi ci boppam. lañ ci peinture. ba noppi encadré ko. loolu moo tax d'ailleurs man sama définition wu xarala boobu. du sous-verre. waaw dañu naan les sous-verres fixés sous verre la. ndax fixé sous verre bu ñuy peinture sur le verre bi du muucu. peinture bu tooy bi. dana wow waaye peinture ci kaw lay yem. day fixé wu ci kaw verre bi. léegi nag loolu nga xam ne moom la ñu liggéey ci kaw verre bi bu noppee. dañ koy mettre sous verre. kon c'est de la peinture sur verre sous verre. sous verre booy dox Sandaga da ngay gis ne dafa bëri topp fan la jóge sax. mën naa wax ni du Sénégal moo ko inventé. waaye Sénégal jox na ko dayo boo xam ni fii àdduna si foo dem boo gisee benn dañu naan Sénégal. cay jamono mën nañu wax ni Europe de l'Est. amoon na fa crise u verre. waaw ba nga xam ni la fa amoon na kës néew ci verre dañ koy fonk ba nga xam ni dañ koy décorer.
waaw ñi nga xam ne sax ñoo daan dem ci géej gi di nappi def ay weer ci àll bi bàyyi seen njaboot seen léemaay loolu lañ ko daan def. dëgg la. mën nañu wax ni tamit loolu jóge Europe de l'Est dandu na tuuti Italie dans la ville de Murano te loolu yi tamit chrétiens yi nga xam ne dañu doon propagande pour ñëw évangéliser ñun ñi nga xam ne jàppoon nañ ni waroon nañ noo woon yàlla ñu indiwaale ko. fa la jógee waaw waaye tamit am na lu arab yi daan defee propagande ci papier lañ ko daan def daawuñu ko def ci verre ci papier lañ ko daan def di ñu won ay alburaax ak lépp loo xam ne day yaakaar nañ ni seeni màndargaal seen cosaan la ñu di ñu ko indil ñu di ko jënd ñu ni tamit xëy na di ko toppee lislaam waaye nag Sénégal yi dañ ci def loo xam ni xarala xereñ la goo xam ni jar nañu taxaw ci ndaxte dañu liggéey dañu jël verre bi li arab yi daan def ci këyit dañ ko def ci verre bi jël li nga xam ni moom la chrétiens yi indi woon ak verre bi ñu dindi li nga xam ne moom la chrétiens yi doon def moomal ko seen bopp jël li nga xam ne moom la ñu soxla ci arab yi def ci donc am na partie boo xam ni dafa aju ci diine ji dem na ci ba nga xam ni sax am na jamono yoo xam ni murit yi dañ ko bari lee def ci Serigne Touba ak ay jaar-jaaram ak ay jalooreem ba colonisateur bi ne lii dañ ko war a tere ndax bu yàggee du baax waxoon nañu dëgg ndax support de propagande la boo xam ni nit ñi bëggoon nañ ko tax nañu gën a bëgg sëriñ bi ba ku ci mën a am ci am na ñoo xam ni sax dañ ci daan def yu mag di ko yalwaane di wër ci marché yi ñi ko mënula am ñu di leen koy won ñu ñëw di raay ci seen jë sànni pièce ak yooyu voilà waaye tamit du rek li nga xam ni dafa aju ci diine ji la daanañ ci def ay aldemba ak ay histoire yoo xam ni pour reeloo nit ñi la waaw ba nga xam ni léegi fixe sous verre Sénégal yi dañ ko moomal seen bopp man doon naa commissaire exposition internationale des pays non alignés à Jakarta ma yónnee li nga xam ni moom la Sénégal war a yónnee mooy wàllam yónnee naa xeetu aar yu bari ñoom nag ba ñu demee bay defar catalogue bi dañ ci waroon jël benn loolu bettoon na ma lool waaye neexoon na ma man maa ngi fii ñoom ñu def seen sélection jël fixé sous verre yi ma boole woon ci di yóbbulu Sénégal boobu jël ca ba nga xam ni moo am alburaax def ko ci catalogue bi waaw bi ma ñëwee egsi gis ni moom la ñu taamu def ko ci daa ne kon kat ñun am nañu loo xam ni ñoom gis nañ ni lu yéeme la lu am importance la ñun nañ ko gën a fonk waaw tey tamit am na ay musée en Europe aux États-Unis yoo xam ni daanaka dañu fees ak fixé sous verre heureusement am nañ fii ay sénégalais yoo xam ni ay collectionneurs fixé sous verre la am nañu fii tamit loolu nga xam ni moom nga nemmiku am nañ fii tamit ay peintre yoo xam ni peintre yu xereñ lañu ci wàllu fixé sous verre moo tax nañ ko fonk bu baax a baax a baax. dëgg la sëñ Alioune nga màggee Médina gis fa jongante politique bi gis fa tamit niñ ko waxee culture bi ni mu fa développé gis fa tamit suñu jigéen ñi. nekk tamit di defar ay sëru rabal yooyu noonu yëpp loolu meññ sax sa xel. nga continuer di jàng dem cours normal Mbour jóge fa ñëw Vanvo nga jàng fa ba am fa bac scientifique waaye lan moo tax nga jàdd ne yow léegi aar ngay dem jàngi ji université. daanaka jàdduma sax xëy na njàng mi ni mu bindoo moo tax li nekk ci man lépp génnul ba am yoon ba jàll ndax
bi ma nekkee école primaire daan seetaani mbappat yi yooyu et cetera danaa gis ni léeg-léeg mbër yi dañ leen di décorer day am benn écharpe bleu blanc rouge boo xam ne dañ naan tey dinañu décorer mbër sàngam ñëw dajji paquet bi daal di ko koy ràng. Man bu ma demaan école dinaa jëndalu cahier de dessin dinaa jëndalu paquetu crayon de couleur sama cahier de dessin dinaa ko xaaj ci digg bi ba dinaa ko xaaj ñett pour mën a am ay pàcc yoo xam ne su ma leen boolee day mel ni décoration boobu ñu daan ràng mbër yi te li ma leen daan boole marché Tilène dafa am ñu daan jaay saaku ciment saaku ciment boobu liñ ko daan tëje day mel ni agrafe yi agrafe yomb na manipuler agrafe yi moom laa daan jël di ci liggéey ba mën a am ràng googu bu ñu nee demee récréation bu ñuy bëre walla ñuy bàkku may bëre bàkku ba ci yàgg ma jël sama ràngoo ko. waaw xam nga ba tey mbir yaa ngi may topp. bi ma demee Kounoumaalou Mbour le cours de dessin wax dëgg yàlla daanaa ca jéem lu ma mën. nga xarañ si. waaw cours science naturelle daaka ni tamit ràññeeku woon naa ci bu baax ndax dessin yi même cours géographie sax waaye boo fa jógee dem daanaka cours dessin bi day dellu ginnaaw yeneen yi dañ ko daal di man ma dem Vanvo c'est la même chose amoon naa fa sax professeur bu jigéen bu tudd madame Pantanella moom moo jëkk a def sama noppi ni man mi Beaux-Arts Paris lay mujje te boobu maa ngi lycée scientifique def bac scientifique waaw waaye tamit sama njàng dafa doon dox normalement loolu yi tamit mu ngi ci kon léegi boo jógee seconde dem première de terminale am na ay sélection yuy am pour déjà defar sa orientation A nga jëm wala B wala D wala C. voilà alors bi nga xamee ni nag egsi naa terminale mel na ni dessin ci boppam amatul wàll amatul daraja ci li nga xam ne mooy ngir yi ñu dugal élèves yi. waaw waaye nag lycée Vanvo dañ fa daan yar ay mbott waaw mën naa wax ni xawoon naa xereñ ci ni ñuy liggéeyee mbott yi di leen siddi man sax yaakaaroon naa ni bëggoon naa doon chirurgien. maanaam mooy docteur yi di defar cëru nit voilà yàqu waaw loolu nekkoon na ci man. ba daanaka jublu woon naa ci inscrire fac de médecine. après bi ma amee bac. waaye nag diggante bi doon naa wut bourse pour dem Beaux-Arts de Paris. rendez-vous bu ma Papa Ibra Tall jox ci bureau Jean Brière ministère de la culture fekk ma dem di wut bourse bu ma yóbbu Paris la ma ni loolu jafewul seet si ma Thiès. booba moom mooy directeur manufacture Thiès. léegi bés bi ñu waroon clôturer inscription fac de médecine. dama ko fa bàyyi dem sama rendez-vous Papa Ibra Tall. dëgg la. waaw bon xëy na la ma ci doon wët amuma ko waaye tamit xam naa ni ñàkk naa dugg bi ma bëggoon dugg fac de médecine loolu moom ma yóbbu fac des sciences département chimie biologie géologie. bu université bu Dakar waaw. nga def fa ñaata at. def naa fa ñaari at. ñaari at. waaw waaye ba tey rek. maa ngi doon wut lu ma génne Sénégal ma dem Beaux-Arts Paris. waaw président Senghor. moo ma may bourse. pour ma dem jàngi Beaux-Arts. naka la booba dama bokk ci étudiant du parti socialiste de l'Union progressiste sénégalaise section nationale. léegi nag mu am manifestation boo xam ni étudiants yi UPS ak étudiants yi
RDA ñoom ñoo war a def programme bi Dakar bi nga xamee ni ivoiriens yi ñëw nañu ànd ak ay photos en couleur de la forêt ak dégg nga des encadrements mais dafa mel ni dañu daal di jox complexe étudiants sénégalais yi ñu daal ni camarade Badiane comme yow xaw nga xereñ ci wàllu tableau yi kii nangam xëy na yow itam boo jaaree foofu dinañu mën a am lu ñu woon président Senghor parce que président Senghor boobu nekku fi dafa dem visite officielle à l'extérieur yooyu nag président Senghor bu ñëwee te suñu wàll amul jëmm du baax ci ñun ñu daal di waxtaane alors matériel bi loo ci bëgg may tamit mu doon lu ma sawar dama daal di traité thème les étudiants de l'université de Dakar dans le sport dans les amphis dans les salles de travaux pratiques une dizaine d'affiches ak yi tamit ñaari portrait yoo xam ni portrait wu ñaari président yi Senghor ak Houphouët-Boigny waaye dama ko peindre ci ginnaaw sajaada amoon na sajaada yu ndaw bu mel ni rek la ma sama papa joxoon ba may dem Kourou Malou Mbour sajaada yu ndaw boo xam ne barax bu sew la dama ko daan dëpp ci ginnaaw laa daan peinture ma def loolu alors bi ñu defee loolu ba manifestation boobu jàll président Senghor ñëw kon manifestation bi jàll na dafa laaj na ko gaañ a xalaate woon li ñu wone woon exposition bi ñu wone woon nañ ko indi palais ñu yóbbul ko man yëguma ba mu demee defe naa ni daal bég na ci léegi nag sama camarade yi gaaw yëgal ma ni ma daal président Senghor taxaw na lu yàgg ci sa liggéey ma ne kon de xanaa léegi mën naa ko bind ñaan ko bourse pour dem Beaux-Arts muñ ma waaw Djibo Ka moom laa teg sama lettre ci loxoom moom moo ko teg ci loxo président Senghor ba école ubbee ma ànd ak ñay dem Paris pour jàngi ñay dem France jàngi waaye foofu dafa am lu fa am loo xam ne tamit ba tey laaj na ñu taxaw ci bon ñun fii dañ ñu jox bourse rek ñu daal di riir rek daal di dem bi ñu demee ambassade du Sénégal ku ci nekk dafa lay accompagner fi nga ni foofu nga war a bindu mu accompagner la ba nga bindu fa man ñu yóbbu ma Beaux-Arts conseil culturel ambassade de France ànd ak man au Beaux-Arts ñu dem secrétariat yi ni mënumaa dugg ndax ñoom du ñu duggee noonu da ngay inscrire concours d'entrée mois de mars ak mois d'avril def sa concours mois de juin boo admet premier lundi d'octobre nga war a ñëw man novembre laa ñëw kon critères yëpp rempliruma ci dara waaye tamit ñibbi si Sénégal dana ma jafe waaw waaye tamit secrétaire u directeur boobu à l'époque dafa ni li doon gën mooy nga def année préparatoire ci benn académie privée nga waajal fa sa concours. nga defee ko fan. ma defee ko académie de la Grande Chaumière rue Vavin bu ñu ma joxee liste bi ak li may dégg moom la ñu dem laajte alors foofu nag ñaari académiciens ñoo fa yor ñaari atelier bii suba gi lay fonctionner bii après-midi waaye ba ñu yëgalee président Senghor ne que léegi nag bourse bi mënula fay cours privé yi nga xam ni c'était pas prévu président Senghor ni nañ ma fayal lépp année bi yépp pour sama njàng bañ a yàqu loolu duma ko fàtte mukk. dëgg la waaw ñu fay man yëguma ci dara ma jàng ak sama bourse waaye bi ñu dawalee ba ci biir kenn ci académicien académie de la Grande Chaumière dafa ni ñoom mënuñu maa jàngal li war ci man lépp waaye moom am na xarit buy jàngale Beaux-Arts den ma booleeg moom ba xam moom it lu mu ci xalaat ma dem seeti ko c'était monsieur Tondu ni ma li ma wax dëgg la li gën mooy da ngay ñëw bind auditeur libre fii ci Beaux-Arts def cours du soir boole ci li ngay préparer sa concours d'entrée
kon année boobu ma def année préparatoire boobu le matin maa ngi cours Pierre Jérôme, l'après-midi maa ngi cours Yves Braillère, après le déjeuner du resto U maa ngi Beaux-Arts ay 22h 23h laa doon ñëw sama kër waaye mbir mi bëgg naa ko bëgg koo xam ni jaral na moom ko. alors bi président Senghor ne nag nañ ma fayal lépp pour ma jàng. dafa ne bu fekkee ne admis naa dugg Beaux-Arts alhamdulilah bu fekkee ne admis wu ma naa ñibbi si Sénégal. loolu tamit critère la boo xam ni tamit sóoraale woon naa ko. alhamdulilah bi ma defee concours bi da jàll normalement noonu laa duggee Beaux-Arts war a def 5 ans. nga def Beaux-Arts nga doon fa sa majeure promotion maanaam ki ñu gën a ràññee. waaw si ndongo yi nga bokkaloon. jàngal waaw 78. ñaar lañu ñu génnandoo Exaco kenn ki tubaab la kenn ki man la. léegi nag man avant bi may préparer dossier de sortie bi fekk professeur Beaux-Arts bi ma recevoir woon monsieur Tondu dafa dem retraite beneen professeur ñëw ñu koy wax Vincent Guimbert kooku professeur bu yeewu la bokk na ci ñi nga xam ni jubbanti nañu sama jaar-jaar. si naka. ndax bés foofu ni ñuy corriger jour bi muy ñëw ku ne da ngay daal di teg sa dossier ñun ñëpp ñu ànd topp ko muy wax li mu xam ci liggéeyu ku ne. alors bi mu ñëwee ba ci man ni ma c'est très bien lii nga liggéey lépp y a plus rien d'autre à dire waaye nag ñun ñoo la ko jàngal lii nga jàng lépp fii nga ko jànge sunu gis-gis la sunu liggéeyin la sunu taxawaay la yow ana sa bos yow war nga ñoo won fi nga jóge fi nga soqi ko fi nga fekk baax loo fa jële ndax booy dem diplôme da ngay génne lu bees loo xam ni waroo ko jéggaani fen alors kooku nag daf ma xaw a bett te ni mu ma bettee mooy def di dëgg gu wér péng kon damay dellu ginnaaw samay xarit ñoo ma invité Suisse à Sion à 2000 mètres d'altitude ma profité ci dem di xalaat nag di xalaat Paris maa ngi fa woon ak sama nijaay bi ma waxee ak moom loolu mu ni ma demal waaye kii wax na la dëgg bi ma demee li ma jëkk a def mooy di rangale ay tomb ay point ay trait noonu B à bas de l'expression plastique moom laa def man daal dama jékki-jékki rek mu mel ni da ngeen ma waaw wuure day dafa mel ni ay doomu ñuy sànni la dafa mel ni ay tomb la yoote mel na ni tomb yi dañ ci dolli ay bant sëru rabal mais foofu la ma fekk après nag ma commencé nag booleeg liggéey ba ma doon def sur le rythme ça c'est très très important le président Senghor a beaucoup théorisé sur le rythme c'est très très important parce que ñun rythme ni mu nekk ci ñun ni ñu koy dundee dafa wuute ak ni ko ñeneen di dunde ci àdduna bi waaw ndax dafa am luñ ciy dugal loo xam ni ku ci yaruwul màggewu ci du ko mën a sax yëg waaw loolu moom la président Senghor di wax parallélisme asymétrie c'est-à-dire que boo jëlee dara di ko répéter léeg-léeg da nga ko war a toj fàcc ko door a jëlaat waaw loolu ci wàllu xeetu rëdd ak taqal ak xeetu lépp mu ngi ci sculpture yi loolu yëpp ngi ci ma boole loolu lépp nag daal di génne nag ay œuvres yu bees yoo xam ne moom laa jagleel diplôme bi ma ko jëkkee indi professeur yi dafa ma mais voilà mais ça c'est l'Afrique
Ça, nous, on n'est pas capable de le faire. foofu nga jëlee fa style boo ñu doon tojal lan mooy style ak identité Alioune Badiane nan nga ñu koy misaalee. jërëjëf sama style mën naa wax ni dafa toog dëju ci rythme mooy répétition ak loo mënti répéter rek rythme la ba ci architecture loo mën di répéter rek rythme la man nag ma tànn rëdd waaye rëdd wu jub waaw mel ni bantu xalima rëdd wu jub te rëdd wu jub woowu boo koy xool mën na la yóbbu ci rab bi nu sëru rabal sor bi ci boppam sax ndax kiy rab dafay tàllal bàgg bu tàllalee bàgg jël nag këccoom di rab ba ñu gis ni kat piis bi génn na waaw loolu nag boo gisee sama liggéeyu peinture da ngay gis ni kat ci sama yëfi maam la jóge te terewul ma am sama yëfi bopp ci sama biiri morom loolu mooy style Alioune Badiane waaw li ma jàng lépp mën naa ci def yu wërngalu mën naa ci def yu courbé wu yooyu waaye man maa tànnal sama bopp loolu ndax rëdd wu jub woowu moo may mën a gaaw a yóbbu ci sëru rabal waaw te sëri rabal li nga xam ne tamit moom laa ci bëgg génne moo tax ma taamu ko mooy rabbin wi ba dañ ko donn Égypte la jógee sor yi ñu daan waajalee momi yi ñoom ñoo ko ràbb loolu di law jóge ci kaw ñëw ba ci ñun fi mu ne Afrique de l'Ouest xereñ nañu ci loolu moomal nañ ko seen bopp néew ma ñeneen ñi amuñu waaye xam naa ni Afrique de l'Ouest li ñu am ci loolu takku na lool ba bàyyeel nañ na ko benn moom nañ ko ba nga xam ni kuy judd buñ lay tudd ci sëri rabal lañ lay teg kuy sëy sëru rabal lañ koy mure ku génn àdduna sëru rabal lañ koy mure non seulement moom nañu ko waaye li ñu gën a fonk dañ koy booleeg moom kon ñun nañ ko fonk waaye nag ma dolli ci leneen te loolu nag moo tax léegi man li ma tudde rabal waaw jël naa ko ci soru rabal waaye li tax ma tudde ko rabal léegi soru rabal yooyu moom lay jël di ci wax nag lu ma neex di ci traité sujet yu ma neex ba noppi nag teg ko ci mur bi ni tubaab bi di tege tableau de peinture waaw man loolu mooy tey sama option waaw bu ma defee fii tableau de peinture def fii aquarelle def fii dessin su ma neexee teg fa rabal ba moo tax sama démarche artistique nii la damay def maquette su ma defee maquette boobu mën naa ko def version rabal mën naa ko def version peinture mën naa ko def version dessin ndax tey tamit xam naa ni ku mën liggéey bu mel noonu war nga ci mën a génne leneen ndax sunu liggéeyu aar dafa miti goo xam ni bu fekkee da nga bëgg a yem rek ci pièce unique dafay miti boo ko jaayee mu dem dootoo gis baa boog boo ci defee benn naroo ci def ñaar da nga dëgg créé waat war nga mën a def yeneen yoo xam ni dañ ci mën a soqi ko mel ni ñuy liggéeyee tapisserie da ngay def maquette manufacture sénégalaise déjà décorative génn ci 8 modèles 8 exemplaires waaw gannaaw jaar naa fa gis naa ni ñuy liggéeyee ak yooyu ba moo tax sax jëmmi jamono ba ma fay nekk DG bëggoon naa tëkkale ñaari technique yi technique u soru rabal ak technique u tapisserie bi nga xam ni français yi ñoo ñu ko indil. dëgg la bu ñuy dellu si ginnaaw. nga def Beaux-Arts génn faax sa identité nga jëmmal sa bopp. nga dem tamit Sorbonne. Sorbonne lan nga fa jànga. waaw jërëjëf ci laaj bi parce que foofu tamit lu am importance la
ndax 5 ans yi may def Beaux-Arts bi ma demee ba war a waajal nag léegi dossier sorti laa gis ni la ma fa jàng li aju ci Afrique lu tuuti la kon nag war naa mën a bàyyi xel ci ni war na am leneen lu ma jàng loo xam ne bu ma ñibbisee fii nar fi doon professeur wala directeur laaj bu ndaw waruma sonal te bu ma sàgganee dana ma sonal ndax bu ma ko xamalee xamuma ko alors laa ni nag bu ma demee Sorbonne bindu foofu yi tamit ñàkkul les ethnologues les sociologues ñi nga xam ne daal lañu dem Afrique ñi am nañu ci seen xam-xam màcc su ma fa demee ñàkkul dinaa fa jëlee loo xam ni mën naa ko boole ak li ma jëlee Beaux-Arts avant may ñibbi alors bi ma laajtoo ñu ne ma boo amee diplôme Beaux-Arts par équivalence mën nga bindu directement licence booba am na licence bu bees boo xam ni professeur Jean Laude moom lañ ko confié woo mu tudd ethno-esthétique des arts non occidentaux loolu la soxla woon. waaw waaw yaa ngi ñëw suñuy aada ak suñuy cosaan Afrique yi noonu léegi ma jaar foofu waaye nag bu nu fàtte ni Beaux-Arts bourse bi 5 ans la woon def naa 6 ans ndax année préparatoire ma war a yokk 7 ans licence Sénégal ni ma nag déedéet doy na ndax ñun soxla nañ la fii ñu dawal licence bi pare ma bëgg roof maîtrise ñu ne ma du ci dal foog nga ñibbisi ma wax ministre Assane Seck insisté te tey mën naa wax ni maa ngi koy sant di ko gërëm ndax noonu mu doxale keroog noonu la te naa wax lan moo tax li tax Sénégal di insister pour ma ñibbisi bi ma ñëwee Sénégal laa koy door a xam ndax président Senghor bi muy waajal dem quitter le pouvoir en 79 mars et avril 79 dafa signé ñaari décret pour réformer la formation des artistes loolu fi bàyyi dem décembre 80 man 79 novembre 79 laa ñibbisi bi ma ñëwee gis ni créé na une nouvelle école nationale des beaux-arts pour former les artistes waaye créé na une nouvelle école normale supérieure d'éducation artistique pour former enseignants yi nga xam ni ñoom ñu war a nekk dans les lycées les collèges et les écoles de formation des instituteurs kon gis nga xalaat na sax ba ca xale yi nekk primaire ci noonu alors bi ma xoolee réforme bi booba directeur coopérant Claude Chéniaud moo fi ne ñàkkul moo ci jàpp ba loolu mën a jëmmu bi ma ñëwee gis réforme bi ni mu tëddee ak ñaari décret yi dama gis ni mooy réforme bi nga xam ni France daf ko réformer ay école d'art après mai 68 après mai 68 France dafa soppali formation artistes yi ci li ñu tuddee école nationale ba mu des nag beaux-arts ak art décoratif ñooñu kenn du leen laal ñoom seeni tradition la ñu kenn du leen laal waaye loolu bi ma ñëwee Dakar moom laa fi fekk kon comprendre naa réforme bi ni mu war a demee alors ñu toog ci tuuti président Senghor dem Claude Chéniaud moomu doon coopérant dem président Diouf ñëw ci diir bu gàtt ñu jox ma ñaari école yi ma daal di sumb waaw loolu lu am importance la ndax dafa mel ni dañu sumbaat formation yu artistes yi waaye ni ñu ko sumbaatee mooy xale yi nga xam ni ñoo ciy jàng ak ñañu war a jàngal ëllëg bu ñu yem rek ci fi ñu bokkee ak tubaab yi nañu fexe ba xam seen bopp nañu xam seen bopp ba seen environnement la fay génne couleur lay tax ñu mën a rëdd nañ ko fonk pour génne fa leneen loolu moo tax dañu leen fonkaloo cuub
dañ leen fonk loolu liggéey bi nga xam ne mooy tax gura indi couleur xeme indi couleur loolu artistes yi jàng nañ ko ci sunu école. dëgg la. te pinceau yi tamit dañ ko démystifier lu pinceau rek moo fi ne. man nga jël bantu xat nga yett ko ni xalima def ci liggéey bu mucc ayib man ngay tamit defar ci liggéey boo xam ni man nga tamponner man nga tacheter lu ne man ko ci liggéey l'essence rek mooy xarañ gi na génn waaw loolu nag moo tax élèves yi à l'époque ñi fa génne artistes yi nga xam ne ñoo fa génne ba léegi mel na ni bokk nañ ci ñi gën a ràññeeku ci wàll wi surtout ci art contemporain. waaw loolu Senghor moo ko jëmmaloon Senghor fonkoon lool culture. bàyyi fi loolu noonu yëpp. waaye tey jii dafa mel ni nag culture dañ ko nasaxal dañ ko faydaluñu ko daal ci biir Sénégal. waaw loolu ak réeroo la ak réeroo bu mitti sax def ci am. président Senghor la mu doon def xamoon na ko la mu ca jot a am ci liggéeyu artistes sénégalais yi jot na ko wone premier festival mondial des arts nègres. waaye tamit 1966. 1966 le pays est indépendant en 66 festival bi ñëw artistes sénégalais ràññeeku ci kon am na fu mu jaar daf leen waajal waaye tamit ba mu leen waajalee ba noppi dafa bëgg nag àdduna bi gis artistes sénégalais yi li ñuy liggéey lan la loolu moo indi exposition itinérante d'art contemporain à l'étranger te mujj gi commissariat aux expositions d'art à l'étranger jël ko ëmb ko mën naa wax sax ni mu ngi commencé au début des années 70 waaw man bi ma nekkee étudiant Beaux-Arts en 74 seetaan naa lu mat fukki yoon ak juróom exposition art sénégalais d'aujourd'hui. dëgg la waaw man fa laa jëkk a jàkkaarloo ak art contemporain sénégalais maa ngi doon jàng waaye comme ak sama carte étudiant l'entrée était gratuite. saa yu ma féexee rek dem seeti sama gaañi pour gën a mën a jàngat li nga xam ni moom la ñu indi. dëgg la waaye loolu tamit day wone turu Sénégal day yóbbu turu Sénégal jëmmi Sénégal daf ko yóbbu fu baree bari. waaw moo tax ñu yaakaar ni art bi patrimoine bi culture bi de manière générale dañu war a xam ni sunu identité la. sunu yëfi bopp la yoo xam ni bokkuñu ko ak kenn. ku teg ñu teg. waaw loolu nag dafay doon jëmm joo xam ni li koy doxal dañ ko war a fonk. dañ ko war a fonk te dañ ko fonk ci séddoo biñ ko war a mën a séddoo loolu mooy artiste bi li muy def du rek bitim réew a tax na ko defal mbokkam yi dend ak moom sama exposition 2018 bi may invité naa sax ba ca sama mbokk ya nekk ca biir Sénégal ndax dama bëgg ñoom ma gis ñoom naka la ñu gisee sama liggéey ça c'est très important. bu dul loolu sax culture sax day doxal koom-koom day ubbi xel. loolu yëpp moom la Senghor di wax culture mooy nekk ci début et à la fin de. waaw de développement. ndax culture. culture ki nite mooy am culture. waaw bëggoon naa ko tuddee nite waaye sama mag Cheikh Aliou Ndao moo ni ki nite mënoo ko tuddee nite. ki niteel la am ak niteelam moom ngay tudd moom dafa nite waaw kon lii tax nga doon nit man nga yëg mën nañ la yëgal mën nga am information communication mën na la indil et cetera waaye nag yow ci sa wàllu bopp da ngay yëg loo xam ni moo lay jariñ moo mën a tax nga mën a nekk ak sa bopp nekk ak sa moroom nekk ak sa mbokk nekk ak koo xam ni sax daanaka bokk leen dara. culture mooy maye loolu ndax dafa war a tax nga nite. nga way dal am ràññee am xàmmee loolu mooy culture moo tax bi Senghor di wax
culture neewul rek li mu dénk ministère de la culture foofu réeroo ngi fi ministère est-ce que culture ay sport sax boolewu leen woon. culture xoolal rek sport ci boppam fi muy yóbbu turu Sénégal du rek xereñu xale yi nekk ci sport bi ak seeni équipe seeni jongante ak yooyu ni ngeen di wax waaye buñ ca nekkee danañu wane jikkoo joo xam ni danañu wane jikkoy gaynde yoo xam ni jàmbarte loolu lépp dana génn ba ñu am ndam loolu mooy culture. yéen artistes yi fekkee jamonoom lan moo doon seen diggante ak Léopold Sédar Senghor yow maanaam est-ce que am nga jaar-jaar boo am ak moom. waaw ni ma ko mën a tënk rek mooy jaar-jaar bu ma am ak moom ndax bi ma nekkee directeur fekk na mu dem bés dama recevoir sa demande d'audience keroog xaw naa tiit tuuti waaw xalaatuma ko woon ba noppi muy moom laa ni ki ma woo di ma ñaanal audience président Senghor na ko wax ni moom moo ma war a may audience man dinaa ñëw mu wax ko loolu ci ëllëg sa ma jot carton bi bés bi heure bi souligné en rouge ah waaye xaw ma ba tey lu may doy waxtu wi jot ma dem ah ñu dal ma salle d'attente nees tuut mu génn ñëw ma jóg ñu nduyante jàmm sante bajaanu fan nga bajaan lébu nga bajaan noonu la ma dugali ci bureau bi ma toog ba tey mun ma monsieur le directeur bi ma jógee pouvoir ba tey dama suivretul njàngu artiste yi foo leen ci toll ah sama keroog xaw naa sama yaram dafa daw ndax li mu fi bàyyi woon te ma ñëw xam lan la sumb ko laa ko ni lii laa fi fekk nii laa ko fekkee jot nañ ci def lii des na li nga xam ni moom lañ ci war a def mu ni ma ay la yéwén loolu laa bëggoon ku ma ko defal waaye amoo woon kenn ku ma ko defal. ndeysaan ndeysaan tey de xam naa ne bu fi nekkoon dina am lu ko metti loolu yow mi sax doonoon directeur des arts doon inspecteur des arts aussi de la culture tey booy xool man su may romb Liberté 6 extension di fa gis école nationale des arts si benn puxus pantre bu ndaw ñu loolu doy na waar. loolu sax yàgg na ndax corniche la école yi jëkkoon a ne quand Lat Dior man bi may nekk directeur ñu ngi woon côté Pétavin fi car rapide Gueule Tapée yi daan taxaw mujj gi ñu forcé ñu yóbbu ñu immeuble Sambake à bopp waaw man sama wàllu bopp sax xawoon naa riigal tootu naan waaw mais fii état waaye xam nga état rek am na pexe mu def moo xam ni foog ma dem ñu dem di wéyal liggéey bi ñu jóge fa école yi daal mu mel ni dañu tas ñii ne Point E ñii ne conservatoire et cetera loolu nag du dimbali xale yi du dimbali réew mi mën naa wax ne sax du dimbali Afrique ndax biennale baa ngi nii fu ne dugg nañ fa lu ne def nañ ko ba alhamdulilah biennale bi léegi nit ñooy daw di ñëw di assister biennale du Sénégal alors que ñun ñoo daan dem di jéggaani pour assister ci yeneen biennale kon war nañu mën a am école bu rëy bu mag boo xam ni nguur ci boppam moo naan nii laa ko bëggee def naa ci lii ndax Sénégal la. maison de la culture yi tamit maanaam ay këru art. waaw yooyu sax. mu bañ a des Ndakaaru rek. waaw yooyu sax ndimbal la. waaye xale yi li ñuy jàng li war a nekk seen bopp ak ni ñu war a jànge ba war a tekki ndax xale yi ak artistes li ñuy def yépp nit ñee tax
nit ñee tax man bi ma nekkaatee directeur école nationale des arts dama waroon fusionner 4 écoles ñeenti école ñaari école yi ma jotoon yor boole ci nag conservatoire de musique de danse et d'art dramatique boole ci institut de coupe de couture et de mode pour yëpp ma def leen benn école lu diis la woon waaye mujj nañ ko def donte diggante bi sax benn école bi dindi nañ ko waaw mais yooyu affaire politique la waaye li ëpp solo mooy nit ñi nañu xam ni xale yi li ci lu ñu ne lu wóor la lu baax la lu am njariñ la ba war nañ ci joo seen loxo waaye état bi na jiitu état nguur gi ci boppam moom moo naan lii nii la nii laa ko bëggee. kooku wàllu wu dee ci réew mi noonu la loolu mooy responsabilité état. président Macky Sall laaj na du benn du ñaar. ñu créer école nationale des arts et métiers de la culture. kenn gisagul dara de xaw ma moom gis na walla gisul xaw ma def nañu xaw ma defuñu. déggoon naa ni sax am na terrain bu yaatu boo xam ni bu 4 hectares la bu ñu joxe woon pour ñu def tabax fa école boobu mujj gi ma dégg ñu naan 2 hectares la nañu def ndànk. waaw nañu def ndànk. te loolu nguur gi daal na jiitu wax li mu bëgg def ci li mu war li mu ci bëgg def ci li ci war léegi nag ñi ci des nag ku ne nag ànd ci. ku ne ànd ci ñun ñi nga xam ne léegi ñun ñooy mag ñi nekk fii war nañu mën a toog léeg-léeg ñiy jàngale ñu wooñu nangam ak nangam yéen ba ngeen ca nekkee noo leen xale yi loo leen mën a wax loolu jafewul man bi ma nekkee directeur école nationale des arts dama amoon projet boo xam ni ayu bés bu ne moo woo kenn ci artistes yu mag yi fi ne ñu toog 2 heures de temps waxtaan ak xale yi rek loolu rek bu amoon ndax Beaux-Arts Paris dañ ko daan def man Georges Boudaille organisateur biennale de Paris gis bi ma ko jëkk a gis boobu maa ngi woon étudiant école de Beaux-Arts de Paris ñu invité ko muy ñëw di waxtaan ak élèves yi bi nga xamee ni def naa exposition d'art à l'étranger l'exposition de l'Arche de la Défense profité naa ci ne ko ñun dañu bëgg a créer biennale de Dakar yéen noo leen doon doxalee biennale de Paris mu wax ma ci lu bari wax ma ni mu lëkkaloo critique d'art yi man bi ma ñëwee ma ni nañu lëkkaloo critique d'art yi association internationale de critique d'art bokk na ci ñu jàppale ba ñu mën a taxawal biennale bi. dëgg la waaye du njiit yi rek ndax tamit boo demee benn vernissage wala ay musée foo xam ne maanaam ñu ngi fay wane art. mën naa wax ne peuple bi maanaam askan bi dafay du fa bëri. waaw foofu tamit ñun li Alioune Diop doon wax rek xam nga Afrique art amagu fi maanaam art bu ñu masque bu ñu ko jëlee dañ koy jox ruu dafa dem ba dafa bokk suñu daal moo tax ñu kiiwal ko noonu. waaye nag réeroo ngi foofu. man bokk naa ci ñi nga xam ni gëmuñu séparation art ak artisanat. gëmuñu ko ndax ku séparé loolu li nga naan art mooy li ñu tubaab yi jàngal li nga naan artisanat mooy li fi ne demewul noonu nag la ñu doon ca maam ya ba léegi ñu ngi ciy wéy ñu ngi dogal ay dàll ñu ngi ñi war a tëgg wurus ñu ngi tëgg wurus benn la. benn la waaye. démocratiser maa ngi ñëw ay justement maa ngi ñëw. léegi xereñ gi dafa féete dong ci li nga xam ni moom la ñu tubaab yi jàngal. dëgg la ñoom ñoo ñu dugal ci gute googu. nañ ci génn nag loolu moo tax man ma fàq dem ci rabal. dëgg la. xereñ gu ma mën a am sama tableau de peinture kii ràbb di ràbb sëru dëng yi nga xam ne sunuy maam yi ak sunu yaay yi ñu ngi ci solu di ci faj seeni soxla mais wutewul loolu nag mooy réeroo bi may wax beneen réeroo ngi foofu waaw dëgg la neewuñu bu kenn defati li ñuy def waaye nañu xam ni waratuñu yem dong ci li nga xam ni moom la ñu donne ci tubaab bi boog sem mën naa wax donn la waaw nañu ko yaatal
man doonoon naa coordonnateur projet du mobilier national. projet du dossier national bi lan la woon nguur gi moo dem ba yàgg nii jéggaani ñuy jéggaani pour meubler bureau yi bu l'administration dafa war a dakk dafa war a doy ndax meuble yooyu am nañ fi ñu ko war a mën a créer mooy designer yi am nañ fi ñu ko war a mën a daaj muy ci bant muy ci weñ mooy artisan yi loolu moo yëkkati woon projet boobu. su ma la déggee bu baax daal maanaam bu ñu defee Biennale des Arts de Dakar dañ si war a boole artisan yi boole si folklore bi nga xam ne tamit ñoo ko moom boole si lépp. moo tax la dimension populaire de la biennale. mais moo war a indi loolu mais styliste yi école nationale des arts bi ma ko yoree dañu ci boole institut de coupe de couture et de mode. mujj gi benn gouvernement ñëw tàqale leen delloo institut walla mu fedd géew léegi man bi ma ñëwee ñooñu ma ni leen politique moo leen boole woon politique séparé na leen mais yéen na ngeen wéy di bokk ndey ak baay ki may ñawal lii foofu la jóge te moom moo may ñawal samay rabal kon xam nga ni kii xam na lëkkaloo bi war a am promotion 2017 pour institut de couture et de mode man lañ ko tuddee kon ñoom xam nañu ni design ñoom ñu ngi ci biir design mobilier ngi fi design textile ngi ci la sama rabal yi dugg ah te boo nee stylisme wax nga modélisme wax nga mannequinat styliste artiste la du styliste moom mooy ñaw du mooy tabax mbubb mi moom mooy créer rëdd ni nii la war a demee nii la war a demee modéliste moom mooy fexe ba styliste bi li muy mébét mu mën a tegu ci kaw yaram wi léegi nag mannequin bi moom mooy joxe yaramam ñu tegal ko ci mu dox daagu dem dikk ñu ne ah mbubb mi kat manees na koo sol ndax xool leen ni mu jekkee nangam naan te tamit ñoom styliste am na lu ñuy wax accessoire mooy accessoire mooy li ñuy sol ah jaaro yeeg caq yeeg mbaxana yeeg dàll yeeg mais loolu mais ci aar bi la ne ñun nag ñoo war a am suñu fulla ak suñu fayda ni ñun ni ñu gisee aar nii la ku nekk ak moomeelam yow lan nga jàpp ne moo war a doon ay mandarga ak rôlu artiste fii. waaw rôlu artiste lu am importance. ndax sax artiste am na rôle ndax loolu d'accord nga si ndax tamit am na ñu ne art mën na doon l'art pour l'art maanaam amul jëmukaay lu la neex daal ngay doxale mu doon beneen réeroo rek. waaw ndaxte bu ñu fàtte ni Europe dafa am histoire dafa am jaar-jaar te jaar-jaar ba ca gën a ràññeeku. mooy ñi nga xam ne ñoo ëppoon xaalis gën a mën a dimbali artistes yi dañ ci roofaale ñoom seen bëgg-bëgg waaw parce que dem naa école des beaux-arts mais beaux-arts ci bopp mooy lan ci bopp tubaab yi mais beaux-arts ci boppam mais juróom benni aar la ñeneen yi bokkuñu ci yan la mën nga ñu ko limal mooy gravure ci la bokk peinture ci la bokk waaye bi ci jiitu mooy architecture mooy architecture tabax waaw architecture mooy premier art nga xam ni sculpture daf ko war a accompagner dégg nga peinture daf ko war a accompagner dégg nga léegi nga teg ci musique ak danse boo xoolee bu baax l'art classique ñi nga xam ni ñoom ñoo féetewoo wàll woowu ni ñu fonkee musique classique noonu la ñu fonkee danse classique noonu la ñu fonkee architecture noonu la ñu fonkee sculpture noonu la ñu fonkee gravure mais li ci des bokkul loolu moo waral 7e art bi cinéma ñëwee. doog a ñëw. oui après nag avec la modernisation bande dessinée ñëw télévision et vidéo ñëw
léegi 8e ak 9e art daal di dugg waaye loolu yëpp sax amul importance li ëpp importance mooy man li ma teel a ràññee te dàq ko école Beaux-Arts lañ ma formé bi ma ñëwee fekk naa fi appellation Beaux-Arts mais expression Beaux-Arts dama ko dàq ndax moomu njëkk a dàq waaw léegi dañuy dellu rek ci nite dañuy dellu ci nite nit ci boppam li mu war a wonee boppam ci njariñ ci ak dal ak ràññee ak yi tamit loo xam ni moom la yaramam moom la xelam soxla pour mu gën di nay di mën a ànd ak ñëpp loolu artiste dafa am foofu rôle ci réew yëpp nag ci réew yëpp waaw ci religion yëpp artiste dafa am rôle waaw pape bi tey fa mu ne di fa recevoir pèlerins yi ñu ñëw artiste def na fa lu am solo loo xam ni dana mën a tax pèlerins yi ñëw def lañu fay def Makka pareil fenn waxuma nag asiatique yi sax artiste ci boppam dafa war di accompagner artiste ak nit ci boppam pour que li nga xam ni moom la soxla pour gën a doon nit gën a feeñ waaw ndaxte xoolal sunu kilifa yi ñu ci bari ay poète lañu ñu ci bari ay poète lañu ci alxuraan ji calligraphie fu mu jógee yow sa yàlla mi nga ni xam ni moom nga gëm xamoo ko musu ko gis xamoo fu mu ne ni nañ la lii waxam la mais nga fonk mbindu waxam mais calligraphie ay ngoog fokk nga gëm dara di seet noo ko war a fule léegi nag boo ko jëlee nag ñun sunu réew yi nga xam ni nag war nañu dellu ginnaaw xoolaat artistes yi xool seen liggéey xool luñ nuy jariñ ci sunu booloo nekk ànd gën a mën a nite loolu la lan moo tax le chef de l'État buy dem ñu di ko tëggal hymne national buñ dellu see bu ne cëpp ñu tëggal ko hymne national kooku dañ koy fàttali réew mi yaa ngi dem waaye bul fàtte réew mi ñëw nga bul fàtte réew mi loolu la moo tax statut c'est spécial aussi waaw kooku tamit ma profité ci wax loolu waaw ak lu ñu manti diingat nañu am fu ñu yem waaw sunu société bu ñu ko tasar am na ay charte am na ay nit am na ay statut yoo xam ni nag ne leen bàyyi fa ñu neex tax ñu mën ci wékkoo lëkkaloo waaw donte am nañu xalaat yoo xam ni lii wala lii dañ ko war a soppali am na fu ñu koy waxtaanee am na fu ñu koy soppalee waaye doo tëpp rek ci rajo yeeg ci mbedd yi et cetera lii du nii kii ni mu def doon noonu mais finalement kon luy taxaw. dëgg la loolu la waaw loolu war na mën a tax xeetu aar bu ne la ñu fay jëmmal mu doon lu mucc ayib ndax ñun buñ ci àndee ak lu mu néew daf ñuy yóbbu bitim réew daf ñuy jëmmal te lu baax lay doon ci ñun ak ca ña nga xam ni ñoom lay fekki ma jox leen benn exemple rek mais Tadjaboune Ismaël Lo Tadjaboune lan la foofukaayu xale la Ismaël Lo gis ni war na ko mën a jëmmalaat war na ma ne ba mu koy def sax xalaatul bitim réew waaye man keroog ba ma toogee gis orchestre philharmonique de Paris avec sa chorale ñu woy Tadjaboune keroog sama rom dafa daw kooku du rek sax Ismaël Lo mais Sénégal la waaw waxuma nag ceebu jën bi nga xam ni ñu ngi naan ndax dañ koy classé patrimoine mondial voilà waaw yooyu ci yooyu lañu war di jublu di liggéey yu mucc ayib yéeneen te jàmm dooni mbokk seet réew mi lu koy jëmale kanam waaye mu ngi doore ci jëmmal yi nga xam ni kenn ku ci nekk boo nekkee sa biir néeg di waaj a génn di nga fabu li mag ñi naan fabu di nga waajal sa bopp ba boo génnee ñu ni gongo waaw loolu nag moo war a nekk ci wàll yépp yoo xam ni moo nekk ci dundinu doomu aadama
ci loolu la artiste war a nekk. non ci loolu la artiste war a nekk. waaw léegi waaye tamit artiste rek mënul doxal loolu parce que bu fekkee dañu bëgg ñi ngi koy wax sànq démocratiser ñëpp jot si art il faut que tamit kilifa yi jàpp si yow boo fekkoon dafa am ay pexe yoo xam ne moom nga leen di jox maanaam jiit yi ngir ñu fay daal culture lan lay doon. waaw tudd naa école nationale. tudd naa ko. Centre culturel yi ak espace yu demee noonu nga xam ni lépp loo xam ni xereñ la gu génn ci écrivain yi ci artistes yi ci artistes yi ci stylistes yi war nañ fee mën a wone leen lu demee ne ay critique daal ñëw wax solo si waaw waaye tamit maire yi nga xam ne ñoom ñooy dund ak nit ñi mais nañu fexe ci seeni budget loo xam ni dana xàllal yoon seeni artiste waaye duñ jël benn budget tudde ko sport éducation culture ba finalement ñoom sax duñ ci mën dara waaye léeg-léeg nañu ne am na lu ma gis loo xam ni neex na ma lool mu ngi commencé di am léeg-léeg nga tourner rek gis benn rond point ñu defar ko ba mu jekk mais kooku lu baax la nit ñi danañ fa mën a noppalu dinañ gën a mën a noyyi ndax garab yi ñu fay def te itamit ña koy liggéey dinañ am dara loo xam ni baax na ci ñoom moralement mais baax na ci ñoom tamit économiquement réew mi liñ fi mën a def ci wàllu art dafa bari réeroo nag moo am ba yaakaar nañ ni lii bokk na lii bokkul foog nag ñi nga xam ni ñooy jiitu am fitu ni ñun lii nii lañ ko bëggee nii la war a amee waaw te nag ñi nga xam ni ñoo ci mag mel ni ñun nañu fexe ba doon ay royuwaay ndax xale yi leen di xool di leen déglu waaye xale yi tamit te sax mag ñooñu nañu ñime xam-xam xam-xam dëgg am na foo xam ne ba fa tolloo ci at ba fa tollee ci màggaay war nga mën a dugg nag ci xam-xam seet nag la nay lan donte da ngay waxtaan ak sa ngeenaay waaw te xale yi tamit gannaaw am nañu ay royuwaay nañu ñime yar ak teggin. Alioune Badiane ñi ngi waaj a tëj héritage suñu limat bi ban yóbbal ngay bàyyil askan wi ak ndaw yi. waaw xale yi daal dama bëgg ñu xam ne ñu ngi ci réew moo xam ne réew yu bari dañ ko naw waaw Sénégal fi mu situé géographiquement ak historiquement nañu def attention bu baax a baax te sunu société ni mu tëdde lëkkaloo yi ci ne mbokkoo yi ci ne tax na mel na ni ku fi bokkul bu ñëwee toog diir bëgg fee dëkk na xale yi bàyyi xel ci loolu bu baax a baax te nag am pas-pas am volonté boo xam ni fu ñu toll dañuy moytu seen yar ak seen teggin mag ñaa ngi fi mag ñu bari bind nañu bàyyi fii sëriñ saa ngi fi mag ñi ñu ngi fii di wax di joxe ay ndénkaane doon ay royuwaay xale yi nañu bàyyi xel ci loolu. boo ràññee ba noppi yàlla may la tuuti xam-xam nga am fitu décider nag pour àgg fa loolu la artiste noonu lay def artiste li muy créer fit mooy tax mu ni bëreet ni lii laa war a def woon ko nit ñi fit la waaw loolu c'est très très important waaye surtout ràññee lu baax la surtout jamonoy internet da ngay toog ci dara ba ci yàgg dara fekk la fa du yaa ko bëgg xamoo fu mu jaar ba ñëw waaye sëkk ràññee mooy mën a tax nga ne lii bëggatuma koo gis lii mën naa ko bàyyi walla lii sama yoon newu ci voilà mais ràññee dafa am solo te loolu lay dénk xale yi bu baax a baax ginnaaw yar ak teggin ak ñi may jàng ak ñi may roy mag ñi. dëgg la
jërëjëf sëñ Alioune lii nag teranga héritage la. téere bi les villes précoloniales d'Afrique noire. jërëjëf waaye. waaw muy téere boo xam ne xam naa di nga si jàng lu bari loo xam ne mën na la njëriñ sax si liggéey bi ngay def. waaw jërëjëf. jërëjëf mbokk yi li moo doon seen juróom-benneelu Limatou héritage te nag ñu àndoxoon Cheikh Alioune Badiane am leen jàmm.